xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD dañu koy dooree ci événement bu mag bi amoon le 7 décembre bi ñu génn tolloog dimanche Ousmane Sonko moom mii day ak waa Pastef daan nañuy amoon ab daje bu am solo lool ñi nga xam ni jàpp nañ ni ay victime lañ ci événement yi fi amoon ci mars 2021 jàpp atum 2024 ci journée boobee ñu tuddee woon ko journée des martyrs Ousmane Sonko moom mi nag daal daan nay jéem a indiwaat li ñuy wax sérénité ci li nga xam ne nag moo di parti bii di Pastef waaye tamit daal di nangu tension yi nga xam ni am na waaye daal di woo militants yi ngir nag ñu daal di gën a renouer la concertation maanaam kon gën a indi li nga xam ne moo di waxtaan ak diglu ngoo xam ne ku nekk ci ñoom daf koy daal di def waaye moom mi ngi réaffirmer intention bi nga xam ne am na ko nag daal ngir daal di jël initiative politique daal di annoncé sax daal ne dina relancer ay activités yu parti politique boobee amal ab congrès ci mois d'avril boobee ak ab tournée nationale boo xam ni dina ko dooree ca gin gi néew ci kanam partisan yooyee waaye ba tey moom mii nag mi ngi revendiquer liberté bi nga xam ne am na ko ndax daal fan yi ñu bari dégg nañu doon wax ni Ousmane Sonko mënut a nekk candidat ci élection présidentielle yi ñu dëgmal moom nag daan nay revendiquer liberté bi mu am ci nekk candidat ci élection présidentielle bi nga xam ni dëgmal nañ ko moom Ousmane Sonko mii nag daal nee na bépp élection électorale bu am ci réewum Sénégal moo xam nag muy législative local ak lu mu mën a doon su ma bokku rek man la daal di neex. waaye tamit loolu yëpp moom Ousmane Sonko nag ba tey daan nay insisté bu baax a baax ci nécessité bi nga xam ne am nañ ko ngir reconstruire ab système judiciaire boo xam ne jàpp na nag daal bu verrouillé lay doon ndax moom mii daan na expliqué lenteur yi nga xam ne am na daal di nag li nga xam ne militant yi ak militants yi daal nañ ko gis moom mi Ousmane Sonko mu daan xam ne nag daal loolu système judiciaire bi ñu fekk moo tax waaye nag daal ñoom ñi mënuñu ci dara mu xam ne ni Yacine Fall mii bokk na ci ñi gën a tàng d'ailleurs sax loolu bokk na ci li tax ko mu daal di koy recommandé waaye ak loolu yëpp nag daal ñoom taxul ñu am ci benn saafara ndax daal nee na système judiciaire bi nañ ko tëggeele waaye loolu yi nag pour mbir yi daal di gaaw faaw rek ñu daal di koy nag mën a defaraat bu baax a baax magistrat yi nga xam ne ay magistrat yu jub lañ ñu daal leen di jël teg leen ci bopp këru attekaay yi ba tey loolu yi moom Ousmane Sonko mu daal di joxe sax exemple ci Rwanda daal di seen génocide ba mu fa amee 20 ans après ci lañ di doo gis ay projet yooyu ndax daal mu di faaw ñu xam ne commanditaire mbir bu ci nekk ñu xam ki nga xam ni moom moo ko daal di def loolu kon daal ñuy wax ni kon dañuy exiger ay enquêtes rigoureuses et des décisions encadrées par des organes indépendants ba tey lu jëm ci wàllu coopération boobee nag daan nay marqué par ay intervention forte du camp de la défense et du gouvernement l'avocat Ciré Clédor Ly daan nay dénoncer violence politique yi nga xam ne nag daal amoon na ñu koy woowee ab devoir de mémoire à des poursuites contre les responsables de son côté la ministre Maïmouna Dièye moom mi daan na dévoiler les difficultés rencontrées dans la session du fonds d'indemnisation des victimes évoquant des financements débloqués par étape de résistance ci yooyu financement débloqué par étape de résistance sax Ousmane Sonko daan na ci wax daan ni génne woon nañ 1,8 milliard yoo xam ne dañ ko dugal ci budget bu ministre bi nga xam ne mooy yor wàllum njaboot gi waaye tamit ci atum 2026 bi dañ ko dugal ci budget boobee li nga xam ne kon moo di 5 milliards yi ñu waxoon nañ koy indemniser xale yi moom mi sax daal mi ngi xam ne nag bu kenn jëfandikoo sax baatub indemniser ndax daal jàpp nañ loolu yi ab terme juridique la te lii nag amul kon benn base juridique dañ ko def ngir jàppale ñi nga xam ni ñoom ngir jàppale ñi nga xam ne ñoom ñoo lor woon ci boobu la mbir ci programme réinsertion yooyu nag daal loolu yi daan nay wax daal droit bi nga xam ni daan nañ koy am ci droit à la patience journée bi nag mu nekk journée boo xam ni hommage la critique et explication loolu nag daal di nekk yoo xam ne kon ñoo daal di daje waaye daal di exposé chantier yi nga xam ne nag daal jamono ji kon daan nañu am volonté wu afficher de solder le passé pour reconstruire l'avenir ba tey moom Ousmane Sonko di xam ne ni salaire am daf koy dajale ba mu mat 100 millions bu ko taxawee nag ba taxawal benn banqaas boo xam ne dina fa mën a jël ay liggéeykat ñuy liggéey waaye ñooñu dafay nekk ñoo xam nag ay victime lañ ci événement bi nga xam ni xewoon na mu xam ne ni moom bi kon dajale na ba amoon lu toll ci 83 wala 84 millions waaye bi mu génnee nag li nga xam ne génnee na ko ci ay asakaam ak yu ni mel daal ci la dese kon 80 millions moom mii nag mu jàpp ni fi ak ñeenti weer wala juróomi weer xaalis boobee dina mat bu ko defee mu daal di koy mën a jël daal di ci investir jàppale kon li nga xam ni ñoom ñii ñoo daal di loolu ci événement yooyu Sénégal l'État allège la facture énergétique et annonce une nouvelle baisse immense du gaz butane gouvernement sénégalais daan nay xoolaat baisse les prix des carburants offrant une bole d'air aux ménages comme aux acteurs économiques ba tey bu ñu sukkandikoo ci commission de régulation du secteur de l'énergie la supercarburant enregistré ab réduction notable passant sous la barre de 950 francs tandis que la gasoil connaît une diminution tout aussi significative. Cette révision
tarifaire entrée en vigueur ce week-end waaye nag loolu yi première étape bi nga xam ne ab politique de stabilisation destinée à amortir les effets des conjonctures internationales sur le marché national des hydrocarbures ba tey ci fule bi le ministre de l'énergie daan nay annoncé ab mesure supplémentaire ngir nag daal ab prochaine réduction du prix des gaz bi tax maa fi kon xam ne ni kon dinañ wàññiwaat li nga xam ne moo di gaz bi ñuy jëfandikoo ngir mën a togg uniformisé sur toute la territoire grâce à un mécanisme de précaution présenté comme ab cesse boo xam nag cesse de faveur du pouvoir lay doon muy pouvoir d'achat bi nga xam ne moom la ñu wax ak li ñuy wax compétitivité économique mu nekk nag ab initiative boo xam ne am nañ ko ngir accompagner ab appel à la transparence ak flexibilité ak sax distributeur étant autorité à descendre en dessous des nouveaux plafonds. Procès Diack, un nouveau chapitre s'ouvre à Paris dans le scandale dit dopage russe. Le feuilleton judiciaire autour de Pape Massata Diack daan nay ñëwaat nag ci kanamu scène bi ci lundi ginnaaw bi nga xamee nag daal procès moom mii daan ne ko procès en appel ci kanamu cour d'appel de Paris ñu war koo attewaat ginnaaw annulation partielle condamnation bi nga xam ni tegoon nañ ko ci kawam par la cour de cassation le fils de l'ex-président de la LIAAF moom mii nag daal di am ay accusation yu teg ci kaw muy complicité ci am vaste système de corruption boo xam nag daal moom mii moo tax daal di étouffer des cas de dopage maanaam ay cas yoo xam ni kon ay cas wu dopage la impliqué ay athlètes russes avant les Jeux Londres yu 2012 mbir nag daal di révélé en 2015 loolu yi nag daal di xamle daal di secoué woon le monde de l'athlétisme daal di accéléré tamit la chute de Lamine Diack c'est décédé en 2021 ba tey jamono bi nga xamee ne Interpol mi ngi koy wër Pape Massata Diack moom mi assisté wul la audience bi benn yoon waaye nag moom Pape Massata Diack bi ak ki nga xam ne moo di Habib Cissé ñoom ñi ñëpp daan lañ leen di refusé ci plusieurs chefs d'accusation ñoom ñi ko ñu daal di confirmé boobu leen mbir ngir corruption recel complicité de corruption passif doit être réexaminé. La Cour de cassation ayant estimé que la motivation précédente était insuffisante, son avocat a affirmé qu'il conteste fermement les faits waaye tey ba tey moom mii mi ngi assuré qu'il n'était que le fils du principal intéressé maanaam kon doomu principal intéressé bi kese la woon waaye nag ba tey moom bii mi ngi souhaité tourner définitivement la page d'un dossier qui dure depuis près de 6 ans. Gamou de Pire ab appel solennel boo xam international de cœur de la célébration ñoom ñoo ko daal di woote cérémonie officielle de Gamou de Pire organisée samedi soir daal li ko dominé woon nag mooy ab plaidoyer vibrant en faveur de la paix et de la cohésion nationale ci turu xalif Serigne Pape Abdou Cissé Serigne Khalifa Ababacar Cissé ñoom ñi nag daal ñuy fàttali li nga xam ne moo di doon benn waaye tamit nag loolu mu jàpp ni mooy sookul boo xam ne nag bu am solo la ngir nag daal di progrès ngir ab progrès collectif invitant les Sénégalais à revivre l'esprit de solidarité et à bannir toute parole susceptible de diviser le guide religieux moom mi ba tey daan na exprimer gratitude bi nga xam ne am na ko ñeel autorités yi nag daal ngir accompagnement bi nga xam ne ñu ngi koy amal ci organisation religieuse yu demee noonu. Axe Dakar Abidjan le président sénégalais moom mi ñu ngi koy xaar ci investir bu Alassane Ouattara le président sénégalais daan nay quitté Dakar dimanche ngir nag daal di dem ci Abidjan loolu yi mu war faa assister lundi la cérémonie d'investiture d'Alassane Ouattara loolu yi nag daal di koy teg kon ci boppu Côte d'Ivoire ginnaaw élection présidentielle yi nga xam ni moom lañ daal di génn ñu dem ca Bénin démb ab tentative de coup d'état boo xam daan dafay amoon loolu yi le président ba di Patrick Talon daan nay génn daal di xam ne nag daal ña doon jéem a def ñaawteeg boobee jamono ji am nañ ay otage yoo xam ne dañ leen a téye waaye xam ne nag daal ñoom ñu ngi def seen kéemtalaay kàttan ngir nag daal di leen di récupérer seen suuf ba kenn du ci génn àdduna waaye ñoom ñi ba tey daal lu ñu xam ne nag ci tentative de coup d'état boobee mais ay nit la ñoo xam ne dañoo bëggoon a ndërmeel institution yi waaye daaneel réew ma te loolu yi nag may ñu leen ko benn yoon jërë ngeen jëf.